waaye mbokk yi ci bés boobu le troisième journée clafu Gaston production ci atum 2024 2025 Mame Mor bu Fass moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sey Jàmbaar ñaq jariñu ak T-Max ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo waaye mbokk yi dara du combat Petit Niang ak Bébé Gouy laa ilaha illallah njarndéem la daj dëpp baa ngi nii nag grand combat bi réew mi yëpp doon xam ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu bari moo leen freiné ci seen début carrière moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye Niang bu ndaw xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko cey bii combat bu doy waar tëngee ci ak Guédiawaye musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 euros sponsor leader Makani 1xBet numéro 1 du Paris sportif les Alib chocolat Delia King Boisson dibiterie Uba restaurant Lëkkalo kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bu ko kenn tardé le 29 juin ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston production mbokki Sénégal mbokki amateur yi waaye doon lu mu dëgër Makan Mbengue le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak waa Gaston production le 29 juin ci arène nationale ndaw lu rëy ndaw lu neex ndax lu musul am la Makan Mbengue def xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi moom la Makan Mbengue jël daal di koy boole ak Songotine le japonais lii nag Sénégal Japon bu sotti waaye mbokki yi ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Garo Gar ragar lu dem gaar mu Boy Jaxaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati waaye mbokk yi ci bés boobu le troisième journée clafu Gaston production ci atum 2024 2025 Mame Mor bu Fass moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sey Jàmbaar ñaq jariñu ak T-Max ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo waaye mbokk yi dara du combat Petit Niang ak Bébé Gouy laa ilaha illallah njarndéem la daj dëpp baa ngi nii nag grand combat bi réew mi yëpp doon xam ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu bari moo leen freiné ci seen début carrière moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye Niang bu ndaw xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko cey bii combat bu doy waar tëngee ci ak Guédiawaye musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 euros sponsor leader Makani 1xBet numéro 1 du Paris sportif les Alib chocolat Delia King Boisson dibiterie Uba restaurant Lëkkalo kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bu ko kenn tardé le 29 juin ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston production jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay tey ñoo ngi fii ci arène nationale mbokk yi combat Zarko ak Sa Thiès jeex na ci jàmm alhamdulilah mu nekk combat bu neex ñuy félicité waat Baye Ndiaye bu baax a baax a baax a baax macha allah tey lamb ji neex na stade bi fees na amateurs yi bëgg nañ ñëpp ñëw nañ macha allah combat bi neex na lool gars yi di leen bëgg di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay lii ma téye nag mooy programme bi ñu ñëw ci fils de Mbaye Gueye félicitation ndam li mi ngi noonu neex na lool yàlla na la jig bébé ama di courage Boy Ka félicitation yàlla na la ndam li jig fils de Tigre góorgóorlu waatal nga ñëwaat bii mooy sa premier combat amul dara luñ lay wax bu ñu jógee foofu Tidiane Faye numéro 2 aussi di courage Petit Baye Fall félicitation ñu jàll ci kaw caatu piol bi Baba Jaxal félicitation Baba Jaxal caatu piol bi di courage man daal caatu piol bi daal mbiram daal jaaxal na ma cat daal bu rayul semmal quoi booy bi daal wax dëgg yàlla daal xaw ma lan la quoi franchement booy bi daal xaw ma dafa am problème xaw ma dafa am blessure bu mënta wér xaw ma cat la xaw ma mais booy bi daal xàmmeetuma ko ci biir géew par rapport ak booy bi ma géewaloon fii premier combat deuxième combat mu wone lu leer léegi day waaj entraîné ba ne nder taxaw lool ñëw ci digg géew kenn dootu ko xàmmee mais Baba Jaxal félicitation da nga tegle woon 5 défaites mais bi nga dellu si waatee da nga mel ni ku mësul daanu ma di courage am na lu la yoon may nee nga da ngay def recours demal nga defi loolu yoon may na la ko yow jàmbaar nga te jàmbaar du mën a nekk lu dul jàmbaar yoon may na la ko yow jàmbaar nga te jàmbaar du mën a nekk lu dul jàmbaar Ibou Afia di courage lamb noonu la xeeban nga kiriku di courage lamb noonu la xeeban nga kiriku yaakaaran nga ne mënuloo daan xeeban nga kiriku yaakaaran nga ne ëpp la doole te kiriku mbër la boo xamante bi nii ci confiance bi mu toll mën na daan keneen ku dul Ibou Afia kon Ibou Afia di courage lamb noonu la ñu ngi lay encouragé waat bu baax a baax a baax a baax a baax waaye kiriku félicitation Adja Sa Thiès maa ngi lay bëggee kiriku félicitation
wax dëgg yàlla depuis su lay gaynde ba tey yaa ngi wane waat sa bopp bu baax a baax ci làmb daan nga fi xale bi mooy Boy Sila daan nga fi ki nga xamante bi ni mooy Papa Bari daan nga fi Ardo daan nga fi Baba Jaxal daan nga fi Tayat Ibou Afia yaa ngi wane ay victoire yu am solo ci làmb kon félicitation lan lay wax bu baax a baax a baax bu ñu jógee foofu Malaw Seras di courage làmb noonu nga def nga sa ciblé tey Baye Fall bi nga duggee ci làmb ba tey dara ñaawut Fall ñu ngi lay ziar baax di war maalaat cër bu baax a baax Siteu bu Ngor félicitation c'est normal boo amee ci loo jógee boo ñëwee da ngay tey rek kon félicitation Siteu bu Ngor suma waa ji double moteur ñang baalo double nag tey li la daan mooy sonn coono moo ñëw ci yow parce que lamb ji teg nga ko ci yoon bëre nga ci yoon xeex nga ci yoon def nga li nga war a def mais coono moo ñëw yéen ñaar ñëpp a sonn mais kee tarke lees la xaw ma kulu naa la moom ñang baalo du bàyyi kon double moteur di courage waaye félicitation xale bi nga xam ne mooy ñang baalo mbokk yi xale boobu nañ ko bàyyi waat xel bu baax a baax ci biir lamb xale la boo xamante bi ni am na gëm-gëm xale la boo xam ne am na bëgg-bëgg xale la boo xam ne am na fit am na ngor am na fayda du jaay lamb deretam tuuru moo gën drapeau cuubu bintu ay dara yaayu kulu naay mbokk yaayu ñang baalo félicitation macha allah ndam li rëy na torop ñang baalo jël bu spectaculaire nga daan double moteur parce que da ngeen a bëree yéen ñaar ba jeex tàkk nga mbëkkal ko bàyyi bi nga ko mbëkkalee bàyyi loolu booy bawal rek moo ko daa bëree kon ñang baalo félicitation sa buntu lamb ubbeeku na Youssou Ndour di courage bi nga déparé ci xeex bi teg nga ko ci yoon macha allah bëre li nga war a bëre def li nga war a def jël la ñëw nga daanu doomu dàngu félicitation wax dëgg yàlla gars yëpp war nañ laa jël gars yëpp war nañ laa jël ay Sa Thiès Zarko yëpp say adversaire lan ëpp ñu la ay làmb kon félicitation doomu dàngu mbokk yi loolu la woon ñu ñëw ci grand combat bi Zarko ak Sa Thiès Zarko ak Sa Thiès mu nekk combat boo xamante bi nii tamit combat bu doy waar la nekk combat boo xamante bi nii lan leen ci waxoon rek loolu lañ continué waat di ko wax waxal naa leen day nekk combat boo xam ne combat bu gaaw lay doon waxal naa leen day nekk combat boo xamante bi nii dina jeex amateur yi du ñu doyal parce que du ñu doyal ci xeex bi du ñu doyal ci bëre bi loolu laa leen waxoon te loolu moo amaat loolu laa leen waxoon loolu moo amaat ci li nga xamante bi nii mooy ci combat bi muy Zarko ak ki nga xamante bi nii mooy Sa Thiès muy combat bu neex Zarko félicitation et du courage lamb nii la 2022 ba 2025 wax dëgg yàlla déggoo muñal nag 2022 ba 2025 assuré nga ko tegle fi 6 victoire daan ay ndaanaan yu bëree bëri ci biir lamb lii yàqalu la dara Sa Thiès daan la 2-0 la rek ci lamb 2-0 c'est pas la première fois yàgg naa am ci lamb kon nag dañ lay masawu baax di la encouragé di la wax ne la yow jàmbaar nga lii bu mu la def dara te xam naa ne nekkoo ci yooyu ma ñëw nag ci Sa Thiès li mu def rek la war a def parce que nag lu coow li bëri Sa Thiès mbër la chaque jour da naan ëppal moo koy yàqal ci ay lambam mais Sa Thiès ku ko xam ne mbër la du foowee bis mën na bëre mën na xeex am na fit te du daw adversaire loolu moo ko jural lii tey mu am victoire bu rëy ci diggante ma ki nga xam mooy Zarko gis ngeen ñaari chute yi ci biir combat bi wax dëgg yàlla lamb nii la lamb ji leer na nañ Sa Thiès daan na Zarko avec la manière jële bi leer na nañ Zarko ñu lay masawaat baax di félicité waat Sa Thiès bu baax di ko wax na ko victoire bi a ngi noonu yàlla na la jik léegi nag lamb yi leer na communication yi dinañ ci ñëwaat même bu ñu defee bii tamit dinañ defaat beneen boo xam ne ay kirikou ay Siteu bu Ngor ay xale bi ngeen mooy Baba Jaxal ay double moteur gars yëpp mën nañoo ñëw ci seen ay adversaire comprendre ñoom ñëpp ba ci ñang baalo ñoom ñëpp dinañ ñëw seen potentiel adversaire léegi nag Sa Thiès yaa oustaz man lii rek laa gis Sam benn combat boobu laa gis Sa Thiès yaa oustaz loolu mooy lamb ji yaakaar naa ne yaa oustaz nag bu ko neexee xale yi nga xamante bi nii dañuy may Sa Thiès xale yi nga xam Sa Thiès dañ leen di may sens xale yooyu Sa Thiès ci la bokk kon nag yaa oustaz bu fekkee ne mën nga ko rek sa combat ak Sa Thiès mooy combat bi nga xam moo fi sës parce que nag yaa oustaz Tapha Tine la fi mën a bëreel ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès bu passé loo Sa Thiès Liss Ndiago Ada Fass képp ku fa daan aussi tamit yow ak Sa Thiès lamb ju leer la Liss Ndiago Ada Fass Tapha Tine aussi tamit ak Sa Thiès tamit loolu combat bu neex a neex la loolu mooy lamb ji mbokk yi kontaan naa ci yéen Galso 94 félicitations xam naa ne toogatoo taxawatoo yendalatoo fanaanatoo waaye tey sa mbër mi Salif Sakho daan na Zarko jël bu rëy kon félicitations à Galso 94 Sam
félicitation bu baax a baax a baax lamb noonu la ñu ngi lay féliciter xam naa ne sonnoon nga avant lamb ji mi ngi noonu mbokk yi di leen wax ne leen dimanche incha allah Gaston production moo woote fii ci diggante Niang bu Ndaw ak Amaneex ak yeneen combat gaynde loo bëggoon wax lan la woon waaw. war na gars yi war nañoo mën a jël. waaw ñan la waaw doomu Moustapha Gueye bi war na mën a jël. waaw. ban écurie nga ne. moom maa ngi nekk écurie Lagos. écurie Lagos. waaw. noo tudd. Bébé Waly. Bébé Waly waaw. gars yi dañ ma jël ma bëgg ñoom. bayki yàlla. ñu xam ne bëre dafa sax fii nii bayki Modou Mbacké am naa benn combat. benn défaite Diouf waaw. benn combat benn victoire. na ma gars yi jël. bayki yàlla boy ka combat la yow fils de Tigre combat. waaw booy jinne Kër Massa maa ngi moom combat la. ayca kontaan naa ci yow. ayca Sam mi ngi noonu di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston production jërëjëf. cey bii combat bu doy waar Tëngéej ak Géejawaay musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 euros sponsor leader Makani 1xBet numéro 1 du paris sportif les Alib chocolat Delia King Boisson dibiterie Uba restaurant Lukalo kon gars yi rendez-vous